sëñ Xaadim nii suba dina fi ñëw toog sëñ Blaat Bousso transport ba ca Touba bu subaa dina ñëw transport. jërëjëf Soxna Diarra. jërëjëf sëñ Amidoune élément bi am na solo lool. soxna Yaay Fall itam li mu ci njañ se am na solo lool macha allah. xam nga Soxna Diarra Touba ñun benn problème lañ am. problème bi ñu am mooy Touba kenn képp dégg aw doxinam muy sëñ Muntaxa. sëñ Muntaxa dong moo xam fi Touba toll. moom dong moo xam niveau Touba lan la laaj boo ko weesoo amul kenn ku ko xam maire baak adjoint au maire yaag ñëpp xamuñ Touba fan la toll sur le plan économique sur le plan de développement xamuñu Touba lan la mérité ak lan la yeel lool. lii ñuy wax nii du dara de transport du dara maire bi bu ci investiroon képp lu bari soppi ko ci. man gis naa ñu wàcc fa ay oto yu bees bu yàggut oto yoo xam ne man boo ma doon fay milliard du ma dugg di dem ak a ñëw ndax wóorut oto yi boo ko xoolee rek xam ne lii lu gaaw a këpp la parce que oto yi ndaw yoo xam ne dafa ne copp ci kaw nii ba noppi xat léegi nag lan moo tax Touba ni muy développé du ñu anticiper di toog di xalaat di amal ay séminaire di waxtaan ci développement Touba ñu fexe ba xam sur le plan démographique pourcentage bi naka la Touba di yokkoo par an ñuy anticiper ci loolu ci wàllu assainissement di anticiper ci loolu ci wàllu transport di anticiper ci loolu ci wàllu yëpp ba tey problème yii ñuy am ni duñ ko am Touba waroon nañoo fekk ñu weesu tey jii di waxi ay transport xoolal oto yi waa Touba di dugg lii nga xam ne amul benn sécurité. amul sécurité lii boo ci maanaam boo ci duggee normalement yow bu dawee boo wàccee li nga war a njëkk a def même boo gaañuwul deful soog da ngaa war a tataanoos yow ba noppi parce que oto yi ay weñ kese la ba pare oto yi buñ ko jëndee muy njaga njaay yi muy yeneen oto yi ngay gis dafa am nombre de place bu muy wàccaale léegi gaa ñi dañ koy jël yóbbu ko ca menuisier métallique ba mu modifié ko dugalaat ci yeneen place ci digg bi ñu def mooy ci li ay ñuy wax Versailles yàgg naa cee toog man mi yàgg naa cee toog di dem université di jàngi man Versailles naa ba tàyyi lan yi ñuy wax yëpp def naa ko waaye yi ma gis nii man ay oto bagage la ma gën a nduruk sax oto bu nit di yoo xam ne ay rim la yoo xam ne gaa ñi dañ koy jënd jee Gambie waaw luuma yi daal daanaa gis ñu koy jënd ay bagage mooy yi nga gis nii léegi bu ñu ko jëndee Gambie dafay yomb xam nga wala léegi bu ñu ñëwee moom la ñuy def transport Touba parce que moo gën a dox taxi léegi waa Touba ci boppam oto yi ñii moo leen gën a arrangé ndax moo gën a gaaw tata bi ligne bi dafa gudd te tata yi bëriwuñ juróom la tuddoon tata yi ligne bi dafa gudd fi muy tàmbalee ak fa muy teeri jee balaa beneen a ñëwaat day sore léegi boo yàkkamtee oto yi doo nga fi sës boo amul paasu taxi boo amul paasu taxi oto yi képp nga mën a jël dem dox sa yi te ñëwaat léegi nag loolu moo tax oto yii nii moom la waa Touba mën a jël fi ne moo fay am léegi en tant que yow mi nga xamante ni Touba nga dëkk lan nga mën a woote ñi lay seetaan ba yëf yi saafaraw li may woote daal ci li mën a saafara problème yii mooy nañ dégg sëñ Muntaxa xam nga lan mooy dégg sëñ Muntaxa sëñ Muntaxa toog na fii ñëpp di ko dégg mu prononcé indépendance Touba loolu mooy autonomie Touba fexe ba Touba bañ a soxlaala ci kenn dara bañ a jéggaani dara lépp liñ bëgg ñu di ko am biir Touba mën naa nekk waaye loolu ci kaw autorité politique yi dégg ci sëñ Muntaxa waaye waa Touba ji boppam dégg ci sëñ Muntaxa assemblée nationale baa ngi ñëw ban tête de liste nga déggagoon mu taxaw ak waa Touba ni leen statut spécial Touba bi Cheikh Mouhamadoul Muntaxa doon wax bu ngeen ma votelee su ma demee projet de loi bi danaa ko proposé dinañ ko topp ba Touba nekk statut spécial ba àq yim yayoo ci réew mii ak ci budget bi ñu mën ko koo jox kan nga ci dégg waa Touba loolu yitteelu leen sax ñoom ci seen bopp ñoom ci affaire mbërum làmb lañ nekk affaire diwa ma neex ni ko yàlla bindee affaire ñoom ci loolu lañ nekk léegi loolu nag ñun il est temps ñu jóge ci jii ma xalaat ci avenir Touba xalaat suñu avenir doom ndax suñu avenir Touba mooy suñuy avenir doom dëgg la te loolu pour ñu mën koo am faaw ñu xalaat ci li Sëriñ Muntaxa di wax léeg-léeg day sànni loo xam ne ñun ci suñ bopp buñ ko déggee war a xam la tax muy wax ndax méthode Sëriñ Touba la yor Sëriñ Muntaxa Sëriñ Touba ba muy bind Matlabul Fawzayni di ñaan suñ mag bi da ngay gis buy ñaan ci Matlabul Fawzayni li mu bëgg mu am Touba lépp xam na ne ay nit a ko fi war a def waaye bu koy ñaan yàlla la koy ñaan waj'alhu da'ban maskana ta'allumi wa mawdi'a al-fikrati wa tafahumi loolu bu ko Seexul Xadiim di ñaan ci Matlabul Fawzayni loolu ngir ñu tabaxal ko ca dëkk ba ay jàngukaay la ak université kan moo ko fa def Sëñ Muntaxa waj'al harimana hariman amina wa kun bi hifzihi kafilan damina loolu pour dëkk ba nekk dëkk bu am sécurité loolu ñun ñoo ko fay def
loolu sëñ bu mag bi loolu suñ borom du wàcc di tabax ay camp ak ay police spéciale ay gendarmerie spéciale loolu yàlla du ñu ko tabaxal ñun ñoo koy tabaxal suñ bopp ci kaw suuf kon loolu sëñ Muntaxa di wax faaw ñu am ci ak dégg fexe ba Touba am statut spécial waa Touba nañ am fulla yor benn programme tiim ko ku ñëw di wax ak ñoom wala ñu war laa jox seenu carte na nga leen wax lu leer ci statut spécial bi sëñ Muntaxa doon wax ba mu ko bëggee yàgg na ba mu ko tàmbalee wax yàgg na intellectuel yi Touba yi ñu fexe ba bu sëñ bi waxee dara ñu fexe ba dajaloo xalaat bind amal ay séminaire bindal ko sëñ bi ni mu ko bëggee ñu dem proposer ko président de la république. man campagne bi dama yaakaar man gisaguma kenn ku ko bind. campagne bi dama yaakaar ni Mbàkke rek la am Touba ñu ngi campagne. Touba sëñ bi dafay tere politique mais foog naa ñu ngay am ay porte à porte ak yooyu dugg ci biir kër gi ci biir kër yi waxtaan ak ñoom ci programme bi waaw mais bu